ab diir boobee nag boroom xam-xam yi mànkoo nañ ci ne ñu ëpp ñoom nee nañ ñeent fukki atu yowmal xiyaam la te foofa benn bis bu nekk juróom fukki junni at la ci ñun mu bàyyi ko fa sooga nag dajale yu njëkk ñam bindoon ne inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa amalaha al insanu innahu kana zaluman jahula man kat namm naa jël sama mbir mi ma doon làq ko ci kenn ci yéen ana kan ci yéen moo nangu loolu mooy jël boobu responsabilité man ma làqu ci moom alxuraan ne fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha ñoom ñëpp ñu daal di bañ jël boobu responsabilité ndax diis gu mu diis mu ne kon nag waa amala al insaanu boobee laa koy def nag ci nit waaye nag moom kat du xam sax màggaayu dayob li ma def ci moom daal di wax malayka yi koo kii nag laa koy def malayka yi ne ko dangaa nar a jël kee nga xam ne bu demee ci kaw suuf dana fa indi fitna dana fa tuur deret dana fa indi ay rëcc-rëcc yu baree bari nga romb ñu fi ñun nii nga xam ne ñun taxaw rek ci di la jaamu di la màggal rek lan man du mën ñu leneen loolu nga nar a def mu ne yéen de da ngeen a umpale ne moom mii de sama ñaari loxo daje ci moom te ay loxoom di li mu feeñal ak li mu nëbb boo demee ci xaatimatul munaajaati Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne toogoon na barab boobee aadama toogoon ma ngay wax ne lii xaadama baana wa ma laysa yabin yàlla womat na ci man mu ñeel maa loo xam ne baana fësal na ko leeral na ko wa ma laysa yabin ak la mu am te du leer kenn ku dul moom mustafeeñ yàlla ne samay ñaari loxo laa ko tëggee sama ñaari loxo daje ci moom te sax yéen bu dee da ngeen a jàpp ne yéen a ko gën yéen a ko man te yàgg ngeen ak man lool te gis ngeen ne moom mii laa mujjee sàkk li ma doon sàkk lépp fekk wu ci dara lépp ko fi njëkk yéen nag fekk ngeen fi loo xam ne lu bari ci seen kanam laa ko defee dinaa leen defal examen ma laaj ko ana kan ci yéen moo may wax turu yi am wax leen nu ne xamunu ndax kenn xamul lu dul yow li nga ko xamal te yow lii waxoonu ko subhanaka la ilma lana illa ma allamtana mu ne Adama wax leen turu li am fekk na booba lépp lu am tur wañ la sose mu ngi waat ci Adama bi alxuraan di wax wa allama Adama al asmaaha kullaha nekkul woon suñu borom daa toog naan ko Adama lii mooy weñ lii mooy nangam loolee kon xam-xamu xel lay daal di doon waaye suñu borom daa jël lépp luy sekkar bu mu tëgg woon mbir tëggi ko ba loolu nekk ci moom Adama réaliser loolu en puissance et en acte nga xam ne daa dem ba toog ci njobbaxtanu xam loolu bañ ko laajee ci saa si mu génne ko daal ne lii mooy lii mu ne xam ngeen ne moo leen man ñu ne moonu man mu ne kon sujjóot leen ko sujjóot googi l'islam charia dañoo d'accord ci ne ci ponki charia yi julli lañu ne moo ci féete kaw julli googu féete ci kaw waxtu wu féete kaw ci julli mooy waxtu wi nit di dëpp kanamam ci suuf waxtu woowee lu tax nit kanamam la gën a fonk li mu gën a xeeb mooy tànkam ndëggukaayam waaye bu tollee si julli day dem ba foofu loolu mu gën a fonk muy kanamam da koy teg fi tànkam di tege ngir toroxal boppam ngir wane ci màggug sunu borom muy julli googu iblis dàq ko ñëpp malaayika yi ko doon def sunu borom ne leen man mi ngeen ko doon defal te ma moom ko joyal leen ko sujjóot boobu joyal leen ko moom Adama boobee kat sunu borom day wax ni
day feeñal ne kooku moom seenu jaamu yàlla lu mu nangu maa nangu lu mu nanguwul nanguwuma kookee mooy ittisaaf bi sifaatil ilaahiya jikko yi suñu borom yeeg meloom yépp ngi ci moom loo dégg ci yàlla moom mooy miraat al ilaahiya li seetu di jariñ nit moom loolu lay jariñ yàlla ni ngay toogee sa seetu xool sa bopp ba gis sa bopp gis sa melo yépp moom yàlla su bëggee xool ni mu mel moom kookee lay xool ndax jikkoom yi meloom yi ak ruuxam gi mi ngi ci kooku yàlla ne su jóotal leen ko boobee la feeñal ne kookoo moom jaamu yàlla jaam ñi ki dàqoon a jaamu yenn malayka yi te du malaaka mooy iblis ba dogal ba ñëwee su jóotal la kooku mu lànk ci la ko alxuraan wax ne wa kaana minal kaafiriina booba nga bokk ci ñi weddi yàlla mësta bañ a julli mësta bañ a woor mësta bañ a def lenn loo xam ne sunu borom digal na ko walis keroog bañ ne ko sujjóotal mu lànk boobee rek la am ko la mu defoon it daal di nay niil ca saasa keroog ba mu bañee sujjóotal aadama looloo lay tegtal ne kat képp koo xam ne toog na foofe aadama toogoon képp koo xam ne bañ nga koo topp bañ koo raamal bañ koo jox sa bopp di ko sujjóotal defaloo yàlla lu yàlla di xool defaloo yàlla lu tekk ci moom iblis ba mu lànkee suñ borom dàq ko ne ko génn naa la ci sama yërmande mu ne ko waaw li ma la jot a defal boobaak léegi noo koy def li ma la jaamu te sa gaa yu màgg yi mënuñu ko loolu noo koy def mu ne ko wax ma ci saa si loo bëgg ma fay la ko fii ndax ëllëg bul fa yaakaar dara mu ne ko def ma bu ma dee bu ma kenn gis naay nekk ndoo barab yu ma neex à la fois benn jublu laa am yoon wi ñu lay sante laay dàkk faranku laayu ci digg ba sa jaam yi man maa xam ne julli geeg koor geeg dem Makka geeg njàng alxuraan bi li muy baax baax maa xam ne ñorul la li la ñor mooy ñu lay sant foofee laay faranku laayu yoonu cant googee fa laay toog dinaa leen détourner ñoom ñëpp mbaa boog lu ëpp ci ñoom la tajidu aksaruhum shakirin la wax lu ëpp ci ñoom dinaa dox seen diggante ak ñu sant la bi mu waxee suñu borom mi ngi koy doon suñu borom daa giñ ne ko giñ naa ne wax nga dëgg ñoom dañu bari duñ ma sant waaye des na si ñoom ñoo xam ne de ñoom de yàlla sosul lu mën a dox seen diggante ak ñu sant ma ñooñu de kenn mënu ko Sëñ Tuubaa jël waxi suñu borom jooju jamaxta bayni wa bayna shakirin faraxta bayni wa bayna kafirin ñooñee yàlla dogal kenn mënta fexe ba duñu sant yàlla nag ñooñu yàlla def na leen ñuy sama ños man Sëñ Tuubaa ñi nga xam ne nag ñoom seytaane moom na leen ba duñu sant yàlla nag ñooñu yàlla moom dàqal na ma leen sori nan ma bokkuñu ci man yàlla taqale na ma ak santkati yàlla yi waaye nag soril na ma ña dul sant yàlla te alxuraan nee na inna adaynaahu sabilan imma shakiran wa imma kafuran nit bi ma ko bindee gindi naa ko ñaari yoon rek a am imma moo xam shakiran muy ko sant wa imma kafuran mbaa mu weddi ñaari yooyu am maa ngi jàng alxuraan maandu naa baax naa dem naa maa ko di julee ko wóor te santoo yàlla defoo dara Sëriñ Saaliw mi nga xam ne moom alxuraan daa wax ne alxuraan ku ko mokkal te cofoo ko di nga ci seetlu ne fu suñ borom yëkkatee sukuru kufru la daaneele mbaa day tàmbalee kufru daaneele sukuru nee na ci loolee nag moom Sëriñ Saaliw nee na moom ci loolee képp ca la xame ne ñaari extrémité la da ngay ne ci bii mbaa nga ne ca bee sant leen ma bu leen ma weddi wa ista'zana rabbukum la in shakartum la azidannakum lu mu ca teg wala in kafartum shukru kufru in takfuru inna laa ghaniyun ankum laa yarda li ibadil kufra lu mu ca teg in tashkuru waaye nag su ngeen sante fu mu jëlee kufru rek shukru ngi xaar fu mu jëlee shukru kufru ngi xaar li alxuraan wax nag loolu la wax imma shakiran aw imma kafuran
moo xam nga sant mbaa nga weddi saytaane mi ko xam nag ndax yàgg ak yàlla lool nee na falaay farankulaay ñii julli nan julli niy woor nan woor ndax moom wóor na ko ne julli gee koor gi gaa yi mënuñu ko de waaye cant gi moom mooy li ma ñor fii laay toog kenn du ko def iblis bañ bi alxuraan di wàcc di wax kan na daan toogal yàlla foofee te kookee hadiisul xudsi moo ñëw wax ni abdi lam yashkur ni iza lam yashkur man ajraytu ni'mati bayna yadayhi yenent bi la yàlla wax ne ko cant gi nga xam ne maa ko moom bokkuma ko kenn mënuma koo defal man yàlla li feek defaloo ko kookee nag kookee ma teg ci kaw suuf mu di sama xalifa te cay loxoom laa jaarale xéewali jaam ñëpp di am cant giñ ma ameel ci xéewale buñ ko jaaralewul ca moomee mënuñu maa sant man yàlla te ku santul ku ne war nga fasu weddi alxuraan bi muy dikk di wax ku mu daawul tere ngay gis ku weddi bi mu ne aadama la iblis daal lànk ñu ne daawuda la ñu jàng David et Goliath ñu ne ibrahima la Namrud weddi ñu ne Muhammad la Abu Jahlin weddi te boobu yépp alxuraan a ngi wàcc di nettali ñooñu ñëpp ku ci nekk amoon nga téere boo xam ne yàlla dëgër na la ko mu nekk mu'jizaatu suñu borom buy wane ne yow ndawul yàlla nga terewul am na ko la weddi ndem bi alxuraan di wàcc bi téere yi di wàcc lay am ñuy weddi asamaa suñu jamono ji nga xam ne alxuraan dikkatul dagg na donte mu ngi fi waaye nag alxuraan doo ko jàng mukk ba gis ci l'an 2006 samedi 9 ñu ne diw mooy xalifa bi yàlla ci kaw suuf doo ko ci gis te li ma wóor mooy bu amoon da nga gis ku bañ nit moo bindoo noonu jëmmi yàlla ji ci boppam buñ ne woon wàcc na fee régal nu daw ñu toog beneen sam na ñu ne wàccaat na nu daw ñett yoon lay wàcc mu daw ñeenteel ba nga woo nit yàlla ñëw na mu ne maa ngi xaar bii di ñëw damay buur nit lu mu miin xeeb ko nit a mel noonu sunu borom bi muy wàcce téere yi di wax kumu da daan am ñuy weddi kon bi alxuraan dogee dikkatul di wax kumu te jamono di dox barab boobee aadama toogoon muy am ñu fay toog ndem ba muy am luy leeral la weddi doon am astama kon bi mu dikkatul kon weddi tey lay ëpp waaye day saa yu amee ku fa toog kookee moom mooy aadamay jamonoom képp ko fa xas toog ku lànk ci topp la bañ laa raamal bañ laa sujjóotal kookee il devient l'iblis de son époque na iblis meloon ci kanamu aadama moom noonu nee lañ koy attee ci si kanamu kooku maa wax nag ni bu doon l'islam dafa am ixtilaaf dafa am wuute ci biir jullit yi alxuraan yàlla dafa wax 4 sources du droit islamique mooy xuraanul karim hadis ijma ak xiyaas wala ijtihad ñoo bokk àtte ñeent yooyu su fekkee l'islam am na problème jullit yi déggoowuñu dañuy njëkk jubal ci alxuraanul karim bu fekkente ne li ñuy wuute ci charia la ndax bagage boobu charia moo ko moom dañ fay dem suñ ko gisul ñu seeti hadiis yonent bi suñ ko gisul ijma mooy consensus des compagnons du prophète ñi àndoon ak moom sallallahu alayhi wa sallam ñu dajale leen ne leen l'islam kat am na jafe-jafe sàngam yéen ñi àndoon ak yonent bi ana kan ci yéen moo gisoon problème bu mel nii ci jamonoom mu saafara woon ko ngeen wax ñu nan la ko defee woon ñu def suñu bos su fekkee ñoom ñëpp bokk nañ ànd def ko ne nii de def xewoon na nii la ko defee woon su boobaa ñu jël ko su fekkee am na kenn ci ñoom ku bañ ne déedéet ijma mënatul am ijma mënul am tamit su fekkente ne yonent baa ngi ci kaw suuf moom tànk mu ngi ci kaw suuf kàddoom moo nekk ci kaw kàddu keneen fala wa rabbuka laa tuminu atta yuhakimuka fii ma sajara baynahum summa laa tajidu fi anfusikum harajan mimma qadayta wa yaslimu tasliman
yàlla nee na doo leen doon mukk ay jullit li fekk du ngeen ko attewoo moom yonent bi ci li nga xam ne moom ngeen di wuute summa laa tajidoo fi anfusikum arajan mimma xadayta te su atteetee yéen ñëpp ngeen àndandoo am xel mu dal ci lim atte mu neex leen wuute am na yéen ñëpp da ngeen a war a ànd ñëw ci moom mu ne nii la ba mu ne nii la rek loolu ñëpp jàpp ca dootul amati kenn am xol bu tàng ñu ne ah ndawul yàlla lay wax na jeex na kon moom tànk mi ngi ci kaw suuf ijmaa am lu am xiyaas wala ijtihaad condition yi mu laaj day nekk koo xam ne ku mën alxuraan la ku xam grammaire arabe la pour mën a def xiyaas parce que dafa am condition yoo xam ne da nga koy fekk ci alxuraan mooy réflexion personnelle l'effort personnel de réflexion dem nga ba gëstu nga ñetti sources yu njëkk yi gisoo benn yoon solution nga ne maa fi des te faaw ma tranché dama koy teg nag ci sama tawhid sama ragal yàlla fa laa koy teg du ma xool benn couleur duma xool sama baay fii la bokkoon dama cër bii laa am fii su ma waxee lii kee dana ma mere nangam damay atte ngir yàlla mais nag gisuma alxuraan gisuma addis gisuma ko àndoon ak yonent bi man maa wax maa fi nekk man ak sama borom bu ko defee nga atte ma waxoon nag ni li ko sharia di moom aqiqa mën na koo àbb sharia ndax aqiqa ak sharia wuute wuñ dañuy mottalante sëriñ saali wooyu borom jamono doo ko fekk ci alxuraanul karim ma wax ne am na addis bu dikk bu Fawzaani nettali ci téeréem mu ne yonent bi saa sallam bi muy reñaan ba egg sidratul muntaha te fekk suñu borom waxoon ne ko fa tabit millata ibrahima toppal yoonu sa maam ibrahima anifan ko jeexoon ko ci man ka yonent bi di ko topp ba reñaan ba ak si foofee ñuy wax xaaba xaw sëy ni alxuraan wax ko summa danna fatadalee wa kaana xaaba xaw sëy ni aw addane ba mu agsee ba foofee sunu maam ibrahima jóg nuyu ko assalaamu aleykum yaa ayyuhan nabiyyu saalihu assalaamu aleykum yow yonent bii di saaliw ndawul saaliw li mu ne ko man tudduma saaliw de mu ne ko tuddagoo ko waaye fii ma yem moo dox diggante saaliw ak ñi ci des li ñuy wooye l'encre saaliwoo ngi man mi maa taxaw ci xaaj bi li ma féete suuf jëm nii mooy li saaliw sos yow nag yaa nar a romb fi nga xam ne mooy limite bi moo tax alxuraan ne aw àddina maa lu ko raw am na woykat bu ko woy ci ñun xayrul anbiyaa di suñu yoneen Moustapha baax ba mu rañaanee lañ ko tudde Sëriñ Saaliw boobee mu jàllee ba jaxasoog suñu borom foofee la doonee Saaliw foofee borom xam-xam yi dañ ne suñu borom boo agsee si buntam fëgg mu ne kooku mu ne koy seet nga ne yàlla mu ne yow kan nga ne man mu ne la demal yàlla nekku fi Sëñ Tuubaa ne na boo agsee si buntam boo ne koŋ-koŋ mu ne la koy seet nga ne ko yàlla mu ne yow la kan Sëñ Tuubaa ne ko yow ndax foofa ñaar duñ fa dugg intrus du fa dugg moom rek domenam la danga naan ko yow laay seet mu ne la yow la kan nga ne ko yow Sëñ Tuubaa nee na boo fëggee bu la ne koy seet ne ko yow mu ne la yow la kan nga ne ko yow nee na mu ubbi ndax foofu du fa nekk ak ñaar addis yooyu mënoon naa tegtal nit ndax li ma wóor mooy yonente yàlla Saalix de dégg nañ ko waaye il n'est pas le plus fameux des prophètes waaye Sëriñ Saaliw mii moom Saaliw yu mës a wàcc jamono yépp kee ci gën a siiw te c'est le plus charismatique Sëriñ Saaliw moo gën a yéeme ci koo xam ne da nga koy xool mu imprimé wu si sa xol doo ko fàtte sa giirug dund doo jataay ak Sëriñ Saaliw senn saa ba fàtte ko soo màggatoon ba am téeméeri at di naax doo naax loolu
kon boo àbboon Fawzaani addisam boobu te amam xel man ngaa xam ne moom da bañ ko waxee ak Saaliwu tey jii menn Saaliwu laa dégg mu mel nii ci jamono mooy kii waaye du ñëpp ay am tawfeex dajeeg téere ba xëy na kon doo ko gis boo demee ci ijma war a dajale àndandoo yonent bi tey jii ban àndandoo yonent bay dund kon ijma mënul am xiyaas moo fi des xiyaas wala ijtahid ki def ijtahid sànq bi may wax ku dara nekk ci yow mu ijtihad mujtahid lay tudd kooku dañ ne faaw mu mokkal alxuraan faaw mu mokkal grammaire arabe waaye nit dana mokkal alxuraan ku mokkalul alxuraan gën koo ragal yàlla ndax mokkal alxuraan wàcc alxuraan dañ koy wax te xamuñu ko alxuraan saar wa jëkk ca kaw nag la baqara saar wi ci suuf nit la naasi nit koo gis muy dox mbirum yàlla nekk ci moom ak bàyyi ma kon nag wi ak nit ki ñoo nekk ci yow ki wàcc alxuraan mooy ki rey bàyyi ma gi ci moom ba mu dee ba dese nit képp kookoo wàcc alxuraan ki mokkal baqara ba naasi tey def yi fi bàyyi ma daa mokkal wàccul kooko daa mokkal waaye wàccul alxuraan ki wàcc tàbbi na ci boppam ba egg ci nit ka ca moom kookee lu mu wax alxuraan ne te mën naa bañ a mokkal ab alif mën na ko bañ a mokkal waaye jot na nit ka ca moom cheikh bi de kenn du nattable ne moom wàcc na alxuraan koo xam ne lu mu wax muy alxuraan sànq ni mu ubbee dégg ngeen ko lu mu wax damaa dem France ñu ne ma daara yi sàngam faaw nga dem yi barab wax ak mbooloo mi parce que soo waxee man leen def leen ndànk yéen li ngeen bëgg ki ma yónni rekk ko man ndax moom la ma wóor ne moom la waxam di laal ruuwu jaam ñi bu ma leen ko doon wax junni atit mun naa ñëw waxaat leen moom yenn baat yi waaye fa ak baatam di agsi sama bos du fa egg daa am loo xam ne yàlla rekk ko mën a wax mu laal ab jaam soo leen ko bëggee da ngeen koy woo mu wax génn kon boo abboon sharia ijtihad boobu daat ne léegi kat damay atte bi nu muy demee mooy uswatul hasana lan ma ne am na koo xam ne moom la ñëpp di roy mooy Muhammad ma jël ko teg waaja da nee na sëñ Saali woy borom jamono kee nee na keneen kee nee na keneen ñu teg ñu ne waaw kiñ ne mooy modèle parfait ci l'islam mooy Muhammad sallam nan ma wax moom ana lan na ko yàlla tagge ba mu nekk modèle tagge wuñ ko julli yu bari tagge wuñ ko xeex xare tagge wuñ ko leneen lu dul ay jikko wa innaka la ala xuluqin azimin lañ ko tagge baax yërmande tabe muñ dëddu àdduna ragal yàlla nga ne waaw ñii nag ñoom ñu ne ma ñii ñoom ñooy borom jamono ji ñii la ñu wax ñu ne ñii ay borom jamono lañ tey alxuraan xamal na ma ne kenn képp lay doon wa kulla shay'in axsaynaahu fi imaamin mubin alxuraan ma ko wax hadis dikkaat na ma ne yaa laa yazal abdi yataxarrabu ilay bi nawafil ata uhibbuhu fa iza ahbabtu kuntu samahu li yasmahu bihi hadis waxaat na ma ne kenn la moo yor gisuk suñu borom gi moo yor dégg ga moo yor dund ga kàllaama ga tànk yaak loxo ya kookee de lu mu bëgg yàlla def ko ci saasi hadis nee na ma kenn la kon moom kenn lay doon léegi kon nag ci ñiñ ma wax naa xool kan moo ci dëppoo ak uswatul asana ragal yàlla ga ma doon dégg ci yonent bi ñu ne ma sëñ Saaliw la de tijaan bi nee na kilifaam la xaadir bi nee na kilifaam la laayeen bi nee na kilifaam la chrétien bi nee na kilifaam la ma xool ci ñoom ragal yàlla ga ma doon dégg ci yonent bi ci ñii kan laa ko ci gën a gis te du ma xool sama baay fi mu bokk de du ma xool lu dul yàlla ndax mujtahid day ragal yàlla kan moomu laa gis ci ñii mu gën a maandu yonent bi ku gën a téye boppam
ana kan moo ëpp yërmande ci jaam ñi ëpp yërmande yonent bi da daan fekk xaj l'islam nee na boo laalee xaj boo jàppoo amoo jàpp faaw nga def li ñuy wax sacralisation te yaa moom faaw nga mel ni ku raxas ak suuf ba pare soo ko jàpp yonent bi bu gisee xaj boo xam ne tànk bi day soox day dem faj ko ndax yërëm gum ko yërëm buy jiite julli bu naaju tàngee mu xool ne dañoo am njaboot liir yaa ngi jooy mu gaawal julli ji ndax yërmande gum am ci njaboot yi bari ki démb ñu gis koo xam ne ay nag la yar ba gërëm leen ne bu leen kenn liggéey looti ay nag nga xool jamono ku ne yàkkamte ngaa génn ci télé bi ba tari say aay ak say addis ba gaa yi fi tasu moom bu télé bi ñëwee sax du siggi xool télé bi benn yoon la koy def ci at mi mooy màggaluk Sëriñ Tuubaa gi bu ko gisaatee télé ci moom télé bee ko seeti yóbbub télé bi yenn saa yi sax télé bi day dem màggal ñu teg photom doo ko gis dana wax discours am ba noppi daanaka doo dégg benn addis mbaa benn alxuraan doo ko dégg le strict minimum lay wax sobre dem mbubb yu oyof lay sol yoo xam ne bu la ne kii murit àdduna bi yëpp moom lañ yaakaar doo ko gëm yonent bi ne wan leen ginnaaw àdduna ba mel ni kuy tukki di jaar ci dëkk fooy tukki di fa jaar doo fa tabax kër ndax da ngay dem wax def leen noonu mel leen ni kuy traversé àdduna xoola kii moom àdduna ak àllaaxira toog suñ biir malaka ni dunya wa uxra samadu ma inda wal ixtaaru muhammad boo ko fekkee mu toog bu dul ku ko xam loolu wan la ko mën nga koo romb te doo xam ne kii moom murid yi kon ku abboon bagage boobu charia di ci xool di ci nat kan moo yilif jamono ji doo dox ñaari jéego te doo xam ne Serigne Saliou mi moom jamono